pour xamal len lan lay jaay di jur xamal len lan moy daay ak li daay meuna yakka ci rew gën ko xam parce que momi tam mo ngi sen xat sen kanam mo ngi sen gennaw modou aïssatou dal waw waaw ce village bi mo ngi ni ñewuna pour ku ne fune bu fi joge bu deme bu bokku ci village gassan dawel na xamal len ce village bi ñana tew commune altin insa allah 10 heures lay don wala 11 heures 10 heures kuma nak dina fi ñew pour enquête day bi waxtan ak yeen xamal len lan moy problème day ak rafetay ak li nga xamne ngeen def ak leneen dal bu ñewé dina wax ak ñep xamal len lan moy programme bi ak lu mu do mo ngi len di gërëm ana ibra ndaw ibra ndaw commandant mo ne dina fi ñew altin pour waxtan ak askan bi waxtan ak yeen ñi nga xamne yeena jité village yi xamal len programme day ni ñu ko arto aro ren ak ni ñu ko arto mu baña amati li dal ñu bañ leneen bu ëllëgé mu baña am mo ngi len di gërëm mo ngi len di sant ku dem nak nawak cet village am amnañu réño 10 heures ci commune bu gassan cet village bi la ñew tew jara jëf commandant nak sant nañu lu gërëm nak merci.